dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéenekaay xëyndoo tàmbale ko le quotidien yéenekaay dikkaat GTA ak renégociation contrat yi naka manœuvre dans le gazoduc début de traque entre Dakar ak Mauritanie moom dal dinaa teq naka BP ak beneen champ gazier bi nga xamante ne si mu ngi jege woon naka ci ay kilomètres yu ndaw ci diggante moom ak GTA boobee yéenekaay bi li 24 heures dikkaat naka ci JOJ ak Dakar 2026 yi nga xamante ne si moo ngi tàmbale dégagé wu am na si ay matuwaay yu xamante ne tàmbali koo jël waaye yéenekaay yu bëri naka xëy nañ dikkaat ci jéye bi nga xamante ne si moo dal dee amaat tali bi defaat nañ jombe foofee ca diwaanu Kaffrine benn bus horaire naka moo fa dal di këpp la ñuy ñàkk si ay bakkan naka takku na ndax daanaka fukk ak ñeent ñoo xamante ni si lor nañ ci boobule l'accident yéenekaay bi ne boobule bërëb naka daanaka moo ngi wéy di bëgg a jeexal nit ñi ñuy jooy noppeeguñu naka beneen bus boo xamante ni si mu ngi doon dem foofee ca Kédougou moom itamit dal di def accident bu am lu tolloo ko juróom-ñeenti nit yoo xamante ni si ñàkk nañ seen bakkan tali bi naka moo ngi wéy di def maninam yéenekaay bi di Vox Populi dikkaat ci indemnisation maanaam ndàmpaay bi nga xamante ni si moom la président de la République Bassirou Diomaye Faye dal dee wax naka ci ñi nga xamante ni si dañoo lorule woon di manifester janvier 2021 jàpp février 2024 yéenekaay bi naka xëy na dalal naka ñeneen ci kàddu yi nga xamante ni si njaboot yooyu yëkkati nañ ko waaye naka nee nañu nangu nañu waaye faaw rek li nga xamante ni si moo di wàllu yoon dal dee am ndax bëgg nañ naka ñu xam seeni doom yooyu lan moo ko faat ñi ko faat naka dal dina daan yoo xamante ni si dina méngoo ak seenu ko jëf Amadou Ndiaye ci biir yéenekaay bi nee na ñàkk naa sama rakk waaye naka gëm naa ne fintoon yi nag nangu rek ñu jël xaalis boobee naka te li nga xamante ni si yoon amul tam yéenekaay bi naka wéy ne nag il faut ñu wane justice nag xam ne am na si réew mi su ko defee naka ñiy faat seenu ko doom yooyu ñu mun leen a identifier xam leen naka ba sàkku si ñoom naka la nga xamante ni si moom la yoon war a tëral si ñoom yéenekaay bi ne naka OFNAC dikkaat na nag 95 plaintes yoo xamante ni si teg nañ ko si table bi ak 40 déclarations yoo xamante ni si patrimoine enregistré nañ ko juróom-ñeenti rapport enquête yoo xamante ni si Prodac yóbbu nañ ko sa justice naka ci atum 2022 yéenekaay bi ne mbir mi moom léegi mu tàmbalee leer Macky Sall si loin de Dakar mais si près des alliés contact nag yéenekaay bi ne téléphone constamment certains des alliés mu ngi leen di woo naka di nemmeeku naka di wax ak ñoom bennoo nag ak li ñu bëgg fi ñu toll naka am mode haut-parleur naka yéenekaay bi nag dal dinañu wax rapport OFNAC 2022 ak dossier tàng yi nga xamante ni si ñoo ngi ci table bi jox nañ ko procureur faute de gestion ca Prodac escroquerie maanaam njuuj njaaj yoo xamante ni gis nañ ko jàllal réew mi ci assemblée nationale ci jamono ji nga xamante ni si ñoo ngi amal entretien jëm naka ci defaru ko ot boobee jamono naka mbiru covid 19 ak Sindia envoyé nañ ko ci maître de poursuite ab beneen mbir boo xamante ni si mu ngi concerné député Cheikh Seck ak maire bu Ndindi naka yéene cabinet teg nañ ko ci table procureur yéene cabinet nettali ne 154 nit ñoo xamante ni si quitté nañu seen fonction bi te boobee nag amoon benn déclaration de sortie boo xamante ni teg nañ ko boobee jamono enquête yéene kaay ne parti socialiste naka ñoo ngi xool nees war a def rek ba joyanti seen parti boobee Khalifa Sall ak Aminata Mbengue Ndiaye naka ñoo ngi waxtaan yéene kaay bi ne naka ab ndajek socialiste yi naka la ñu bëgg fintoon yi ndax dal dee doxal ndax dootuñ nangu kenn rak ñu leen di relégué naka ci plan boo xamante ni si dootu ko bokk yéene kaay bi ne fintoon yi waa gauche naka bëggatuñu jouer naka second rôle yi nga xamante ni si moo am rek ci réewum Sénégal nomination conseil des ministres erreur de jeunesse yéene kaay bi moo ko xëy fasal di Walf Fadjri nee na erreur de jeunesse rek la ñu dal dee gis naka diggante Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xamante ni si moo di Ousmane Sonko of naka nag jaxasu na ci mbir moomee naka tal nañ ko teg ci table ak ay leeral ak looxar yoo xamante ni daal dinañ koo teg source a di ko feelu ne Bars naka daal dinaa génn li nga xamante ni moo di kafaaru of naka 2022 naka rapport yi naka daal dinañ koy teg naka bécc ko suuf le riz de Mansour Faye en fait cuit 1000 milliards yoo xamante ni si daanaka si fond forte covid 19 yu si bëri naka daal dee nax saay noonu naka bëri naka si tuumal naka Mansour Faye mi yoroon naka wàllu woowee si jamono joojee naka daanaka moom la ñuy tuumal ñu taq leneen te le public yéene kaay naka hécatombe foofee ca Koungheul fukki doomi aadama ak ñeent yoo xamante ni si ñàkk nañ seenu bakkan naka ci ab accident de circulation boo xamante ne moo fa aman foofee naka ci diwaanu Kédougou foofee ca diwaanu Kaffrine yéene kaay bi ne tali bi naka moo ngi wéy di def maninam naka ci jamono ji nga xamante ni si ñoo ngi nemmeeku ci ab accident bu méttee métti gestion jëm ci prochain hivernage bi naka état bi mobilisé na tolloo ko 2,5 milliards yoo xamante ni si lamu ca namu moo di fexe rek ba mbënd mi bañ a sonal askan wi ci nawet bi nga xamante ni si ca la ñu dal day jëm cay tali bi ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba